dañuy dugg ci jikko yi. waaw nit ñi ragalatuñu yàlla. xaalis la ñu jiital. mooy bien matériel. xëcc àddina. ana lan moo ko waral professeur. waaw faiblesse la toujours rek épicentre benn la rek mooy ñàkk a tàqamti ko yàlla ñàkk a ñam yàlla parce que da ngay dund ci benn environnement boo xam ni dañ lay gëmloo que ni le bonheur existe alors que c'est des illusions c'est pas vrai c'est faux bonheur yi ñu lay gëmloo existé wu. dañ lay tegal ay théâtre yow mi dëkk ci kër gu modeste. seen am demewul noonu. ñu tegal la ay théâtre xale bu jigéen bi toog di ko seetaan wala xale bu góor bi toog di ko seetaan. ñu tegal ko ay théâtre yoo xam ne da nga gis ay xale yu góor yu rafet ay xale yu jigéen yu rafet ay kër yoo xam ne comme ay palais am ay piscine papa ji dem Paris faram jëndal ko oto papa j'ai à Paris demain faram yooyu ñu joué quoi jëkkër yoo xam ne dañoo daan chéri je t'aime di xam nga di tarbiyo jabaram jabar boo xam ne da nga koy gis muy caresser jëkkëram di ko toppatoo di ko wax yu neex kii seetaan day gis ni c'est ça la vie ça existe monde bi moo wax quoi kon man enfer laay dund déjà loolu la njëkk a jéppee boppam jéppi ndeyam ak baayam jéppi dundam Allahu akbar. C'est vrai hein. tu comprends loolu moo koy njëkk a daal day jéppi boppam d'abord jéppi ndeyam ak baayam jéppi dundam parce que day jàpp ni moom walaakaana la dafa torox c'est pas vrai parce que li ñu koy wan ay illusions la yu existe c'est des mensonges yoo xam ne moo koy manipuler mooy tax mu am benn soif benn xiif bëgg am dund boobu de tant que gisul loolu rek jotul loolu rek day jàpp ne amul dund bu baax alors que c'est pas vrai bu ko defee nag à partir de là lay commencer nag sacrifier lépp pour mën a am loolu dina jaay ngoram dina jaay diineem dina jaay léppam jikko yu mu amoon ay vertu dana ko sànni ci àll ba pour rek na am rek bu demee ba jot ci alal jooju ba ngëpp ko day gis ni y a rien c'est nul tey lay gën a stressé ka démb Allahu akbar. ba muy pauvre tey léegi bi mu amee tey lay gën a gis ni la ci la ëppee stress ci la ëppee angoisse ba muy pauvre la gënoon am dund bu neex ci la koy soog a découvrir seytaan da koy wan ni ko da koy fen seytaan da lay fen gëm loolu ko pour nga ñëw nga sacrifier lépp ñëw ba pare doo fekk dara mooy li yàlla wax ni aji xiif aji ki bëgg àdduna mi ngi mel ni aji mar ji seen njunux mooy mirage booy seet ni naaj bi tàng noonu mel ni ndox la mu daw jàpp ni ndox la bu ñëwee ba agsi du fa fekk dara mais mu fekk fa bëggul yàlla donc ki bëgg alal parfois ba mu jaral ko yii laa wax mu sacrifier léppam day dem ba jot alal ja découvrir ni lam ca foogoon nekku ca mu fekk fa benn angoisse la fay fekk après feebar nga màgget nga lan ngay dese léegi toog da nga am diabète da nga am tension da nga am nangam munoo doo lekk yàpp parce que sa tension bi. waaw ñu indil la dibi nga ni yàpp wi kay moom guddi gi moom ça va parce que sama tension bi. ñu indil la fruits yi nga ni suukar si kay man sama diabète bi. yow lan ngay lekk léegi. ñu leen di ñaari salade ñaari carotte nga yëy ko naan 40 comprimés dem tëdd nelaw. boobu ana alal gi boobu alal gi anam moom. non rek y a rien. après da ngay gis ni c'est nul quoi adduna da lay wax ne y a rien adduna da ngay dem ba màgget nga découvrir ni mais ndekete adduna du dara moo tax toujours mag instant boobu la koy soog a découvrir adduna du dara moo tax màgget koo dem daan la adduna jarul dara. tey la koy soog a xam bi mu nekkee màgget la koy soog a xam. tant que nekkoo màgget doo ko xam. loo xam ne mënuñu la ko jàngal. théoriquement nga xam ko da ngay dund ba egg ca soog ko xam. ni adduna du dara ndekete. lu la ay guddi xañ ay guddi. loolu ay guddi may ay guddi xañ la ko. mais bien sûr. loolu ko ay guddi may ay guddi xañ la ko. effectivement da ngay découvrir ni li nga def yëpp après ñetti fan après nga dee ñu guute mbay la suul ci benn pax ñibbi si ñëw séddoo affaire yi tasaaroo fàtte la. fàtte nga ko. une semaine ngay romb waa kër gi gis la ñuy seetaan télé di xaqataay borom kër gi dee na bu yàgg suul lañ ko. une semaine après boo rombee ci kër ga. da ngay fenn fii dëj mu si fi am. da ngay fekk ñuy dundaat la vie continue on t'oublie toi ñuy wax leneen voilà. et c'est ça. doomu aadama nii la musa mel maanaam bañ koy sàkk nii la mel ci jëmm ci teeg ci lépp wala dafa progressé ñi njëkk a bind beneen melokaan la woon ñuy progressé ba tey ji en 2026 yu mel. doomu aadama nii la masa mel yaa benn différence moom mooy amoon na ay géants un moment ci àddina. ça s'est prouvé je pense que ne am na ay découvertes archéologiques yu ko prouvé l'existence des géants nga gis ay squelettes géants. déjà gis suñu koy wax nag ñu koy weddi mais man am naa ci benn preuve boo xam ni sama waajur moo ma ko nettali. mu ne ma armeelu bétuwaar yi maa ngi fàtte ko mas nañ fay rob nit ñu gas fa fekk fa benn nit boo xam ne ni mu toll yax yi lañ fekk. nee na ba yëpp ngi ci weex tàll nee na commencé nañ gas nañ lu sore pour bëgg a génn foofu waaye mënuñoo jot dënn bi ba mu jeexal ko. loolu daf ma marqué bi ma ko waxee ba léegi daf ma marqué. mun ma armeelu bétuwaar yi noonu la ma ko waxee woon yàgg na.
ba léegi damay xalaat ma ne tey ku amoon ay archéologue au Sénégal mën nañ bu ñu demee ci cimetière yooyu war nañ mën a rechercher ba découvrir squelette géant boobu parce que xam naa ne ma nga fa ba léegi fan la nekk armée Bétoir yi moo nekk Bétoir Kaolack. fii non Dakar fii Dakar Dakar la man xamul sax boobu luy armeeru Bétoir ah mën naa ci moom laa déggee terme boobu noonu armeeru Bétoir yi ce qui veut dire que mi ngi foofu donc c'est prouvé que il existe des gens bien avant alxuraan wax nañu ko d'abord parce que pour ku gëmul alxuraan moo tax may wax loolu mais ki gëmul alxuraan moo xam ne am na ndax yàlla wax na ko ci nitu noox ya nitu hóod ya nañu nekkoon ay gens et cetera et cetera Moussa rek ndawuloon Moussa yonent yàlla Moussa te yonent yàlla Moussa nit taille normale la woon waaw moom nit ñi ñoo tolloo woon mais nitu hóod yi ñoo ko meloon ñu tudd yi ñu jikko ji ñoo nekkoon ay géants mais Moussa yàggul par rapport ak ñooñu parce que hóod ak léegi 8000 ans la kon Moussa ni ñun la tolloon ni ñun suñ taille normale comme ñun la toll nit normal la nit teint bu foncé la am karaw gi crêlé mu musculé ku musculé la woon ku kanam gi refrogné wu ku kanam gi diis mooy nit ñoo nga xam ne daan kii dafa diis kanam nga xam boo ko xoolee da nga defe ne ku soxor la xam nga am nit ñu mel noonu am caractère nga xam boo leen xoolee nii seen kanam nii da nga kii xam naa kii ku bon la nekk rek moo gën a baax ci àdduna bi xam loolu day am moo tax day am préjugé boobu da ngay xool nit rek sa xel mi jàpp ni kii baaxul parce que ni mu mel la quoi kanam gi mooy diis loolu la nga naan ki diw kanam gi dafa diis fekk na boobu moo gën a baax ci àddina boo ko demee nag ba découvrir ko nag ngay soog a xam ni laay kii nekkati nii la baaxee mais yonent yàlla Moussa noonu la meloon d'accord